mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu nga man mbégte kontante ci ànd ak yéen ci seen kër gii di KSD TV amati mbégte ak kontante ci ñëwaat ak yéen ci seen jotaay bii di jotaayu cosaan yi nag tey ji ñu ngi fii ci village bi ñu wax commune bu Kër Saalum Diané fas yéene tey ñëw ak yéen rek ci benn jàng ak benn wax boo xamante ni lu am solo waaye laataay loolu dañuy ñaan yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ngeen abonné wu ci seen bi tey sem vidéo yi te di commentaire ci seen di wax seeni xalaat ci kër gi fii. li ñu bëgg waxtaane tey nag benn cosaan la bu am solo fii ci sunu ginnaaw ci biir dëkk bi muy benn soto gu mag mu ngi fi am na benn garab gu ñuy wax soto aljana soto googu nag bokk na ci histoire Saalum Diané moom muy